فارقوا دارين أوسارا يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سماته محمد بسم الله وهو رحمن وهو رحيم خاد للأمان الحمد لله على الكتاب ما نجي المسجد الحتاب سيدنا محمد خير ثم سلام الله وسلام على الذي مني لو أخلام سيدنا سفينا المقدم عند الذي تزكى لدي خدمي محمد وسيلتي وجنتي عن الأهادي والأسى وجنتي وآلي وعذاب الأبرار في الهال والمهال بتقراري هذا وقصدي خدمة تخر حين النبي بها كما تبروا نويت من سلام خدمة تزر مصفحا به كفيت ماسر قد رمت من رب البرايا خدمة لمن بجاي كفاني صدمة أحمده على خروج من ضرر وكل ساء وحناء وخرار أذكره شكرا يجور سيدا بسر ولا يجور نحوي كيدا حمدا وشكرا لازم برارا رب الورى وساسا خرورا فقمت نازما لذي المقدمة مزليا بيا على من خدم مرتجيا كوني خديما أثنى وعن أفوس بالمقال الأثنى ملتمسا من مالك أن ينفى بها لفي يريد أن ينتفيا جعلها الله بجاه المصطفى دفلني نمكل محمد رسول الله جعلها الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى نسما مباركا يقل عذابا كما لسي كابد عذابا أرجو السلام عليكم ورحمة الله سن بنينا مي لين دي نيو kenn ku ci nekk ci turam ak santam ci ndigalul sunu kilifa Serigne Modou Abdoulahi Mbacké moom mi nga xam ni moo nu fi boole dajale ci liggéey bu rëy bii liggéey bu yaatu bii ngir bëgg noo dimbale rek nu fas yéene jëfe ndigal jot li kadduy cant ak yooyu ngërëm yoo xam ni am na fu muy tàmbalee waaye amut ab yamuwaay kaddu cant yi itam di ànd ko soññee ndax ab taalibe fu mu mën a ne jëfi ndigal rek moo ko war ab sëriñ itam fu mu mën a ne joxe ndigal rek moo ko war kon nan bokk sant te ñaan ci barkeb Seexul Xadim no daje ci ngërëmul sëriñ bi ab sëriñ kat lii rek lañ koy doyee muy wan ne ni ñu war a def mooy nii mu nekke fas yéene doonub jullit doonub murit liggéey ngir yàlla lii nag ab soññee la ndax mbir bu la waree day kilifa jiitu la ja nga nekkandoo ci am ñoom sam xel war naa dal saw fitit war naa dëggal ab jullit bu mu mën a doon rawat na nga di murit lii rek moo la war muy jaamu yàlla te doon jaamu yàlla lool doon jullit xaqal doon ab murit ba noppi di taalibi li gën a sakkan nag mooy doonub taalibi ndax doo sonn doo tayyi dee su la jéppi waaye doo jéppi itam waaye ab taalibe nag yii daa bokk ci yi koy firndeel mooy saa bu sëriñ bi wootee nga ñëw nam ko bëgg te defal ko lam bëgg te bàyyi koog sa bopp ab taalibe itam yii rek ko war muy war naa wér war naa am xéewal war naa gudd fan itam ndax gudd fan day war a la fekke lu bari ak wér itam lu mel ni rek moo koy tax a jóg
saa bu sëriñ bi wootee kenn bañ la caa man ak am itam day tax saa bu sëriñ bi laajee nga man ci dara yàlla nañ ko yàlla defal te doolu ñu sutura te doolu ñuy xéewal ci barkab Seexul Xadiim yàlla bàyyi fi sëriñ Mudu Abdullahi Mbàkke mii te bàyyi leen fi ndax alxaaji Mouhamadou Fadal Mbàkke daan wax ni ab sëriñ ñaar rekk lay jariñ muy yitte ak njariñ foo ko gis nag jàppal bu baax a baax ndax mooy li war a am lii mooy njariñ lii mooy yitte ji ndax mel na ni ñi ko fi nuyoogul ñëpp kenn ku ci nekk xam na ni nga sant waaye lii mooy njariñ li bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati lii rek ay tax nga man yàlla nañ ko yàlla defal te yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ci barka Seexul Xadiim saam xi ala naqari nag te mënumaa wax waaye li doon yéene ji mooy ma defe ko ni mu ko bëgg yàlla noonu yàlla doon di taw ci barka Seexul Xadiim jërëjëf na ñëpp wax na sëñ Mudu Abdoulaye Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér ko gën a kawale yàlla na fi yàgg te wér Amin.